donc assalamu alaykum suñu mbokk internet ak suñu mbokk téléspectateur yi ñu ngi encore une fois fi ci sen leader Ficel TV ten émission tay droit lay ñew dem nga gis un grand format face à ñogéne Ficel té ñu yewu gënaaw dem yaatan bu ya waxtan bu yaatu buñu fex dem té ñu ñew sét ko tay fekk ci wa bi ci liggéey bi ñukay nuyu rek ñogéne nuyu nañ la ma ngi leen di fay ñu ngi ziar lu bari yalla yalla nangugo ñu bokk ñun ñep tay ñu fekk la fi sa fief encore une fois nga nek ci war bi nu mu démé tay té ni mu démé moy am satisfaction rek content parce que fi wax na la souci sama souf la lolu boko waxé dof du xam li nga wax limu doon mais boko waxé nit dina xam li nga wax dinga dembo aussi bi ngeen ñëw fi wax na len ko dina len ko waxat tay gis ngeen malade yi ngeen fekk fofu ma leen wara traiter ni nek ci suma liggey gis nga leen wala giso leen ma gis na leen mais est-ce que mën nañ leen jël pour am confirmation ci lolu après di ngeen leen jël legge buñ dé wax nga jël leen bien sûr ñoo ñu fi jogé tokoro maref sahden sala mais dina sanga ko mais sanga fu mu nek ban région la nek région Fatick département Founjoun wa djougué founjoun bu fi mbala fek té la fi mais na sangal kama nga tu Dakar da ma garou ci santen quoi on lengo hay ñaahara genu kenn ki ñaahar la dekk kenn ki mo kuñu défar rakol yi nonu mu tok rakol lan yaaka défar rakol yow hôpital yi ñoko défar rakol hôpital yi ñoko défar rakol ba paré mo tuñ ko fac ñu indi ko ci man pour ma traiter ko kon xam nga man tay sa way dañ waxati deug mais koku anamu mu ngi fele top di bi demé ci guuy gi nga gis ko nga bo gisé ma ñëw bo yeen nek ak fi yeen am na lo xamna nak duma leen ko won sama guuy bi duma bëgg mu gën fofu non mais li ngeen ne bla bëgg nga woné ko xam nga am na luma leen waxon dembu yeen wa fi sel war ngeen wax alhamdullilah rabbil alamin jiné bu ñëw wi domam yi fi la doon nek mom duma la neub man duma ay fen gaay wax parfois nga wax dig day toj secret bu nek lu nek deug rek dem ci sama mam mune ma delo ko mané ko duma ko delo nu mu jëg jinné bi ci lo non mu jul fen dara mu bëgguma rek digënté gal amna ben xorndam bu ne fole gis nga guuy ba ngeen di gis amna ben xorndam bu fa nekkon dama ko doon tour ñom yépp tay toute la journée ya nga nek di fajj di liggéey ak gaay ba ci ngone tay ji ni en résumé bima joggé commencer liggéey giso changement gis na changement waaw bima joggé pour commencer liggéey biñ ma yëkëti est ce que jogna jogo won dem motax liggéey waji pay bu joggé mënu taxaw xalé bu goob di ko may lox nga ne ko bayiko mané ko xaaral mo la lima la mune la nga do ci bop pay bi liggéey mëna dox liggéey lool la mune gaay fa nga dem ak mom bay fu mu tollu fajj ko mu wër force mako fajj yalla bu ma wacc fi ma nek yalla na def fi ma tok ki mu ndu ci dara dama koy fajj force ak ma sul sama ne dama koy fajj force da nga yaakar en réalité dama yaakar yalla am xam xam bo xamne kenn du ko xam gis nga limay indi fi li gaay fook ak limay liggey du ben fumé fini ki di ñëw ci man ki xass ba ñëw ci man fumé paré ci man bobu la ko fajj loolu la lay wax mo la yebal ci guuy gi nga yeg fi ni ci guuy gi ñu fekk la fi lu waral lool ki ngaan la gan la ngaan gan la ñu ko way ci wolof sa ngaan
xamane ñu koy ci olof mom la ñew ni fini la doon déwé lu né yi la né kon ak ñoo ki ngay wacc ki ngay wacc pour dama ci am envie rek tay nak mu fo ni rek waaw parce que ni lay def ci albi la amé lima mom mako mom sama fief la fi li xapam fi di jogé ku fi jéma dék sax suma néxul am lu cometti lu wor dal waxuma lay tiaxan boté ñu ég mëna mëna moy sama réew la ku fi bëgg nak nama néxal mako mom fi sama souf la légui boté ñu égalé kon est ce que jarna may wacc duñ ko ég duñ gëna ñokalé ko ci kaw sama ko mënu ma yégg mom mënu ma yégg di kay ngi dé égal ma non mënu ma mënu ma yégg quoi ñokay né mënu ma yégg mënu non mënu ma yégg quoi na top rek ñu wax ci liggéey bi tay gi ni ak ñi fi ñew ni yenn bi tout la no gisé sa papa normal la da te prego ci la film bi ñewagul man da mon limay def giso gaay di ma nan jigal jigal ma nekké falé mënu ma jog mënu mo def dara bobu ñom dañu yakaron dama don nan sangara ki du lolu ki amna mo ala bi mom moma gëna xam a part fi bo amé yeen client fa nga ni di liggéey Dakar wa ak fan Dakar suma amé client yu dul fi wa comme tay ñi ñu féké fi du yépp moy ñew fi amna liggéey yo xamanteni ni duma ko def fi xam nga wax na la né sama guuy bi do ko jël jé nga guuy way est ce que sama jël bi bo woro sa caméra ko ma yak caméra bi da 2 minutes ak sama barké may ma toj ko tal ko liggéey caméra ko ak fon Dakar waxuma tiaxande deug la wax bu de wor na am ngeen réserve tourner nga caméra sama guuy bi ma yak ko liggéey day yem ci duñ wara yem rek amna duma ko liggéey fofu amna maintenir man parfois duma la fenn damay dem ba ci touru jambour su laaje pour koko ma dem sacc touru koko buddi xam yoy ma fajj ko fofu ma fajj ko dama koy def teut ba guddi ñu ne ba boko defé bobu di ngeen jubo loko ñaanu mel ko ma dem jël ko fi ma koy jëlé indi ko fi amna ñaan buñ ko defé dof nak wala ñu dédé mais du lu ci fekk man duma nit la wax motax gay dañu def gay dañu wax tan ak man rek man dama xam limay def dama la dama jël ay affaire yu jamm yo xamanteni mom mako parfois wala ma ñew gën nit ku tek fi affaire am len rek la musul def lo xamanteni moy jine bi bi may dajé ak mom mu dima won affaire xaliss yoy musuma jël yefam xalé bu jigen bi mo bu wona tak soxna sax lool motax ma bayiko bi ma andek mom jine bi tegal ma layu bi ak petaw yi ak gurob bi ak yep ma taw lu yag xale bu jigen munima lo don taxaw dafa yag de maneko buzu ba nga dem do to nek sama sonu fek ñu setané won ay guitare gérer de nga lima la wax koku don la ko baye de nga sama papa dañu tay le passé de golen sama papa da febaron du de ngeen gon ko wax nañ ko dembu fam yep ñu ñow fi wax nga mako tay sama tay won nga mako ñew wi du wax na len ko yeen sen kanam ngeen deggo jogul ñu néw maneko papa quand ñu dem ci albi magunga la bu ñu doon xam nga sama xarit la dama ko bëgg sama papa dal ñu dem bobu rek sama papa ne day bay ma fofu bu ma jaaver gisatuma ko bu ma ñewé waxuma la taxande dama fek ci kër ga ma tok maneko yow xam nga ma la mun mune ma dag ma mun amun maneko damay taw ak ma sul sama ndey billahi wala watalay ñu dem kër ba legi sama papa mu def preuve mu ñu demé bobu ñu tok nuti mané ay tégal len ma yu dina mo lip mo jeun ñu ma lakal ngay fofu nonu sama jabaru magi ne fofu ñu dima lakal jeun yi yalla mané ko papa xol ci kaw lolu yagul de ay 2 mois 3 mois mané ko xol ci kaw te me ñew Dakar lañ ma woy ne ma sa papa da febar ñepp ngi fofu sol mo won dal sax non la baye kër bi ñew de nga affaire bi commencé di taw munema ndox bi ma gis bu tawé sama kaw damay dé mané ko kon mala mun man dama mun ni may def xam ko mun ci bëri xamanteni ay tapel lañuy def tapalé baxul gis nga nit limu mom dang koy bay ak mom liggéey bi sama liggéey la mako mom ma ngi ñaan nak ci sama barké bay suma jër baat ci bëgg na leen trop xam nga kala gis nga ko parce que limuy xalaat fekk limay xalaat mo raw limuy xalaat man je suis un peu intellectuel. Je suis très fort, je suis pas n'importe quel qui. En tout cas, effectivement, content de trop ci yow. Je suis content ci man. Affaire bi tawul. Tawna waw.
gaay ñoomo woré ñoomo woné may li ngay def ci dëkk bu dé dëgg la ma ñëw fi ma leen suma ñëw mu taw ma dem ci bar bi duma la neub tok ak Edouard ki jaay fofu mané ko kañu gën ñu gën ci biti mané yalla tawal mu taw arrêté mu arrêté mané ko kan moko mën fi kenn kañ yeen de ngeen histoire bi sa jërëjëf wa dégg nañu histoire bu baax dem leen bu ruway def na ko fofu mané leen ñetti fan la leen meyat sax ndox bi day taw forcé maire bi né leen ko man fi la dekk fi jël aduna ñep ñoom yaakar soxlawuma dara am nako yal nako fi yalla baye momit yalla ar ko way wal leen mako sama suuf bi bu ko kenn duggal ci lu mu xamul lo degg nako tay deeng nga mission tay bu jall leen mako bu bëgge man mën nako garantie fi ba heure bu ko ne mu wacc fi way du question ma ragal ko dama koy wax lima mën ak lima capable waye bëss bu ko yalla bañé ba nit bolé ko ak man mu dugg ci sama diganté ak sama suufu mam bi wala sama guuy bi ah dina gis num fogul jeuf dina jall wallahi wallahi wa ta'ala ak son barké bay mi layun barké fapes mi layun mako wax jeuf bo nga ndé mu nga xam mako lool dama bal sama suufu bi la leen ko wax won dama leen né bo leen ma joyé lima bëgg duma leen mësu faté mais fi ñang na boy fi sama place mais man dama ci jambi dé dama ragal jall ñewul ci micro bi ni 1991 ñewul ni ñewul ni 92 93 94 95 96 97 98 99 ba 2000 parfois ma ñew suma ñom papa ñu ne ma fo nekkon may leen dama foy won man dama bëri won karaw xes pecc rafet am doole ñu wa man im leen seen kër rafet ñu neexul dama dem fu ma dem dañ may jox meew damay naan ba doyal tuwa bi bu mu son ñew fofu di jox ay tangal tayu dañ may bugg guuy bi mu daano nak fi lay doon frère sama mam bi daf ma bëggoon wax na la demon na bëggum ba mënatuma won ra gis gis na sama yaay bu mag bobu ne fofu nonu nonu tayu ak suma mam bu ñu wax abi tayu ñom ñoma doon fekk ci kër ba di ma comprendre mais man ko goré la téy la duma wor all bi duma wor souf bi gis nga amna ñamni buma amone ko tay nga xamné man gor la fi dal lima la mëna wax moy man saltigué mako mom suma mbir la kuy wax ci man xamal li ngay wax gari bal mu ñew na jaru mi jaru ko dañuy tagato papam ki papam waaw waxal rek afñu tag papam ane bi nga xamanteni mom la mujjé suñu kër gaay di jang ci suñu pot lamp suñu buntu kër wax sam papa ne ko bu daw da gene tay lu ko jot mak yow la papam dafa gene dem touti guuy bi commencé di daanu amna benn jigéen bu roti woon ñu ko naan Khady Diouf bi muy ñëw rek di traverser rek bangashi commencé di daan kem tan la kemal la parce que suma parents yëpp dañ ma xamoon mais dañ boy dama wét mais bu fekkoon ki bàyyi ki mu ngi dund ba tey su maamee dund nga xam ne man urus la or la ñoom mais nag du dara dañ ma xam rek waaw njëgë ne looy tàggatoo émission ala daw mel dama bugg nag fiisel fii yàlla na fi yàlla def jàmm mais dama bëgg sama mbokk yi nañ may xam ñu comprendre ma gis nga affaire yi sax ma def ak ñoom fii temps yi neexuma dara mais boo gisee dara ak dara moo tax xam nga benn famille la gis nga kii ñëw na doomu bàyyi fel la doon amal problème yi mu ngi ñëw nii ñoom yëpp dañ maa jox cër bëgguma mais man itamit dama neexul a bañ parce que man dama bugg sama bokk bugg sama famille respecte leen de comprendre nga billahi wallahi boy man depuis ma neexale ba tey lu ma for ma jox ko suma mbokk yi am na solo te lay xoo Sénégal tey message yi tàggatoo ba ñu ngi déglu ak ñu déglu message yi li may wax Sénégal bi artiste yi waxo maa ngi koy wax artiste yi ak ancien président yi dina am ko ci dee artiste yi wala ancien président yi sake ancien président yi ak artiste yi dina am ko ci dee bu ma wax la mu leer diggante Abdou Diouf
ak yaay jamme ba ci mom dina am ku ci dé ki nga gis lolou ndegoy ne ki nga ko gis man ku dila gis fana mo ten mené obi am langwe dama ne la ancien président yi dina am ku ci dé artiste dina am ku ci dé to ami fay aussi ni ma takle serbe non la ko ami fay ben jigen bu dekk ñaar na wañi kadom xamul dara def contane nañ ci yow to aussi man dama bëggon waxna Macky Sall nañ dajale saltige yépp ñu bolé ñu teñ ci ben kër ñu def ku ne def limu mun pour lan jamm Sénégal wala pour non pour ñu ñu def ké man rek ku mon ñu def ko président des saltige. Donc suñu mbokk téléspectateurs yi émission ak ñogéne fitel amul jéxital parce que ay mbeureum du jéx ké ma du jéx bo paré gis nga feulé musna dem feulé jiné bi topama fi gis nga kër feulé am nga kuy liggé fofu ndaj sum papa moko tuddé Daoud Sène gis nga moy jaar ci mbéd bobu di dem jiné bi di ma top rek barki yalla suma digé wala mu top ma top ko mu ñol mu gadd